asalaamaaleykum. téléspectateurs yi Pro Baye Ass ñi saan di safoo Pro Baye Ass maa ngi leen nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen Ass comme ni ma koy defee bés bu ne rek jiital la si nuyoo bi sama sang ba sama xarit ba sama sëriñ ba sëriñ Maxtar Mbacke ibnu sëriñ Baara Fari waaye Baye Ass di seet Cheikh Aziz Ndiaye mu xadawu Baye Niass ne naa ko Ndiaye loo wax téere la di la ñaan nga yàgg fi loolu te ànd ko wér sëriñ Saliou Mbacke ibnu sëriñ Salam Massamba Baye Ass groupe WhatsApp bi 1 ba 6 ñu ngi leen nuyu di leen siyaare amuñu seen fay gis nañ seen taxawaay ci ndogu marmite du kër yi ñuy def di félicité bu baax kii jàll kii yaa tabarakallah di ko félicité marraine mi jàlloon moom tamit ndax métti na yan bi métti na lool waaw métti na lool gis nañu dépense ngeen ci waaye loolu la kuy liggéey yàlla moom doo yëg métti coono bu ànd ak mbànneex la waaw coono bu ànd ak mbànneex la ndax ku jox ay 450 personnes nga jox leen ndogu loolu coono ko ànd ak mbégte la loolu loo ci sonn jar dox tabarakallah leen di ñaanal jàmm di ñaan li ngeen ci bëgg ak liggéey bi ngeen def waa Pro Baye Ass yàlla na ci yàlla defal waaye ñi ci participé it liñ ci bëgg yàlla nañu ko yàlla defal tabarakallah kontaan nañu Baye Ass dem maa ngi woon fa Moussa di waxtaan ak pharaon pour ñaan ko dëkkale ne ko pour wax ko ñaanu ko sax da ko ordonné ñii dañu wane ci film yi da ko ñaan ne ko may ma génne sama peuple ñu ànd da ko ordonné ne ko damaa bëgg nga libéré ñi boo leen libéré wul loo gis man la pharaon bi ne ko kan mooy sa yàlla boobu mu ne ko yàlla bi sàkk yàlla bi sàkk sa maam Ibrahim yàlla Yankooba ba yàlla Isaaxa ba yàlla boobu moo ma yabal muy yàlla suñu borom moo tax Baye Ass wax ko jom solo Baye Ass ne na tout le monde est né musulman Baye Ass wax na dëgg wax ju gën la mu wax keroog tout le monde est né musulman bu dee moom 5 ans nag ci ngay nekk juif baa nga nekk chrétien baa nga nekk musulman nga continuer mais kuy judd rek musulman waaw te loolu lu wér la buur bi ne ko sa yàlla bi lu mu mën Moussa sànni bant bi nekk yeew bu rëy lu jiitu loolu njabarkat yi njëkk a ñëw pharaon bi ne Moussa Firawna ne Moussa xoolal sama ñi li ñu mën ñooñu sànni seen bant yi nekk ay jaan di wër Firawna ne ko sa yàlla ji nga wax mënul lii te ñun suñu yàlla ñor mën nañ lii Moussa sànni bant bi nekk yeewu mag lekk jaan ya fa nekkoon yëpp mu rey leen Moussa jël ko mu nekkaat bant ba tey ñu ne day jabar Firawna bañ ni du libéré peuple Moussa daal di dem wax ak yàlla li mu njëkk a def mooy ndox bi ñu doon naan lu Moussa yàq maanaam da ko def ndox mu nekk comme nëx bi ñuy wax fii nëx nga ubbi robinet mu nëx mu rouge ba mënoo ko naan noonu la Moussa def ndox bi kenn mënu koo naan njabarkat yi Moussa ñëwaat ne ko boo ko bàyyiwul sa peuple dem lii ngay dundee njabarkat yi ne ko ba tey day njabar fi amoon dëgër bopp ndax dañu amoon pouvoir waaye boo ànd ak yàlla doo tiit Moussa yabal ay njéeréer foofu nag la Firawna commencé tiitee ndax njéeréer yi Moussa yabal ñu bëri ci dëkk bi njéeréer fu mu dem famine daf fay am ndax lépp lañuy yàq dund gi lépp lañuy yàq ci la Firawna commencé tiit ñu gisante seen biir état major Firawna toog waxtaan seen biir gisante ne nañ ko bàyyi mu dem bu demee ba ci digg àll ñu tàpp leen rey la ñoom ñëpp massacré leen waaye lu jiitu loolu am ñu ñëwoon ci ànd Moussa ñi nga xam ne dañoo gëmoon ñi gëmuñu waaw ñi gëm nañ ñi gëmuñu waaye gis descendance Yusufa la ndax gis na ni ay maam Égypte lañ nekkoon ba maamaat maam nekk Égypte moom mu nekk égyptien te bu muy génn Égypte dafa xeexoon ak benn égyptien contre benn hébreu loolu seen xel loolu lañ jox ñu topp Moussa bari na détails yi nga xam ne Moussa càmbar na loolu ak Firawna ci defante ay njéeréer dem ba doom ji feebar mu teg ko feebar bu metti même Firawna Moussa tegoon na ko feebar bu metti du leen ko wan na ci film yi am na ñaar du leen ko ci film dañ leen wan toujours faveur parce que bu leen tourné film dañ leen faveur yéeféer parce que film day yàq Baye Ass Moussa jël peuple bi
Firawna daal leen ne leen dem leen libéré naa leen dem Moussa libéré peuple hébreu ma ñu nekkoon Palestine ñu nekkoon Israël ñoon la Moussa libéré ñu war a dem pour dem seen yoon traverse de la mer Rouge sax c'était pas programme yàlla moo ko programme moom mais Moussa ci programme traversé mer Rouge bokk ci woon lu garaaw laay wax yàlla moo programmé woon noonu naan ay tout est programme Moussa dem war a ànd ak peuple nag pour ñu war a dem pour mën a génn dëkk màngaan yi dem leur terre promise fa lañ Moussa waxoon ne na lañ fa yóbbu ngeen toog ngeen am seen jàmm am seen terre bopp liggéeyal seen bopp du ngeen liggéeyal kenn ndeysaan ñu war ci jàngee guide religieux am na solo ba tey guide religieux am na solo damay instant ci guide religieux yi xam lu tax dañuy gis benn Baye As mu topp Cheikh Aziz di ko tarbiya yow nga ne kee dafa dof ci ki mu topp am naa grand frère mu def noonu dem topp sëriñ kenn comprendre ko woon muy aloo ko di fànnaaw yooyu mais bañ ne ba gis résultat dañu xam ne kii nekkee te yoon bi la nekkoon te yoonu ku jub image seetlu leen baax la ma ne boo nekkee yoonu ku jub yoon bu jub pour di yàlla yooyu ngay dégg da ngaa dof ak bàyyi faal nga da ngaa rastaak si yëfi dox fekk yaa ngi tarbiya pour nekk ak yàlla waaw kenn ko ne jël nga sa yoonu bopp man ma ne élément Serigne Touba chaque dimanche ma dem daara Miftahou Sahara jàngi nit da nga am kilifa da nga am guide religieux da nga am guide religieux te ngay nangu déglu as mës na maa damay sant yàlla juri seen sant samay ñaari waajur sa ñaari waajur kan ak kan la wax ju garaaw noonu keroog bi ko as tekkee damaa waaru dama koy tëb ndax loolu du taarixu tey bi wallaay moo wan leen Moussa ni mu guidé peuple hébreu yëpp topp ci ginnaawam ñu jàng nit day am guide religieux parce que taarix may def il faut à chaque fois bu taarix jàllee as nañ ci jàngee njàng li xew ci jamono tey bu ngeen seetloo ca maam Ibrahima laa tàmbalee ba léegi loolu lañ ci déglu rek war ngeen si jàngee jamono tey war ngeen si mën jàng pour defar seen tey ñu jàng ci lépp tey amoon na démb ca maam Ibrahima ca màngaani ba pël yaa ngi màngaani jël troupe dem dëkk sanc fa pël yaa ngi koy def maam Ibrahima maa ko njëkk a def ak yeneen dinaa ko récapituler ñu gis Yankooba bi mu ne seen doom bi dem leen Égypte ngeen màngaani ñu gis Moussa mu jël peuple hébreu war leen a génne Égypte waaye bañ a ba ci digg àll bi ci la Firawna yebal garde yi ñu dab leen pour rey leen ci la Moussa wax ne leen daw leen ñi daw Firawna yi topp seen ginnaaw ñi daw ba ñëw ba jàkkaarloog mer fi ñuy wax mer rouge géej gi yàlla na ko jël bant bi nga teg ko ci géej gi ñu ne Moussa daa xar géej gi peuple hébreu daal Moussa xar géej gi peuple hébreu daal di romb daal di jàll ba jeex bi ñu jàllee ba jeex fi mu waa mu Firawna duggee ba egg ci ba naan ak egg nañ ci biir ci la géej gi daal di dellu si waat waaye lu yéeme moo ci am ci boobu jour ndax keroog bi nga xam te ni géej gi ñëw na ba fermé wu Firawna dana ba bëgg la ne Moussa baal ma Moussa taxaw di ko xool Cheikh Ram Sall moo ne te lii radiyallahu taala mu ne ko Moussa baal ma Moussa taxaw di ko xool Firawna naa ko Moussa baal Moussa taxaw di ko xool Firawna dem bay waaj ashadu an la rek Moussa yàlla su borom jël ndox dóor ko ci biir kii bi ndax bëgguloon mu tub moom fu ne bay wax ashadu an laa ilaaha illallaah rek ndox bi dugg na ci moom mu génn àdduna ci la yàlla xamal Moussa ne ko moo ne bu ma waxoon man baal ma baal la moo tax baal loo mënoo ko dimbali su ma waxoon man baal ma baal Cheikh Ibrahima Sall radiyallaahu taala yàlla yokk leeram ndeysaan di nuyu baax Barxaama ñoom Pamboj maa ngi nuyu di leen siyaar peuple hébreu daal di jàll Moussa daal leen jàllale donc mission ak ñoom daanaka foofu rek waroon na fa mate ñu war ci mën jàng lu bari wax naa ko ci maam Ibrahima màngaani Moussa génn peuple hébreu ñu jógee foofu dañ ci beneen dëkk muy màngaani moom la pël yi def loolu yëpp ngeen gis moom la Bob Marley jël dëkk ko ci benn waaye mu tudd mouvement of Jah people le mouvement du peuple de Dieu maam Ibrahima ca màngaan ba Yankooba ca màngaan ba Moussa ca màngaan ba bi Yusufa woowee papam Yankooba mu fekk si la ak boobu ba ñu jógee Égypte ba ñu jógee Kanaan daal di ñëw moom yëpp moom la moo tax Bob Marley borom bopp la woon quoi qu'il soit dinaa ñëw si ñoom xam naa bu ne ba ci kanam naa yor ci taarix Moussa yonent yàlla Moussa mi ngi noonu ñu war cee mën a jàngat lu bare ci histoire bi jàngat nañ fi tarbiya ni mu amee solo lu ne jàng nañ ko fi moo tax parfois bu ñu nettali taarix nit ñi war nañ cee jàngat lu bare
keroog ba Moussa ñëwee nag bañ jéggi ba pare war mu des nag Moussa peuple ba la terre promise waaye Moussa peuple la terre promise parce que dem nañ fi nga xam te sa désert ay montagne la amul dara montagne amul dara ñu war a dund war a lekk war a naan war a sangu lépp ñu war ko def moment boobu nag sekkeen yak jamee di commencé gis seen bopp am ñu si xiifoon sax commencé nañoo weddi yàlla yàlla Moussa ànd nga ñu ba fii joxoo ñu lekk joxoo ñu naan waaw ñii commencé weddi ci la yàlla wax ne leen ci leen Moussa wax ne leen carrément yàlla bi leen jëlee Égypte traversé la le mer Rouge àll na fi yàlla bu dina leen jox ngeen lekk dina jox nga naan dina leen jox ngeen lekk dina leen jox ngeen naan daf mel ne as na waxtu bi jeex na man as xaw ma lan la nee na ma temps bi jeex na waaw bu ko defee rek ñu yemale fi taarix bi